waaw asalaamaaleykum mbokk yi suivre Batal TV ñu nekk ak président Youssou président Batal Ma Fierté ñu bu waroon am moom li nga xam ne moo di waxtaan nag ñu jëmale ko ci li nga xam ne moom la jiite woon moom moo nekk Batal président Batal Ma Fierté mu am mandat bu mu jiite woon nag mandat boobu jeex ñu renouveler ko beneen mandat ñu bëggoon laa laaj rek ci sa mandat bi njëkk bi nga xam ne moom nga jiite woon lan nga ñu ci indil. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñi nga xam ne ñooy seetaan waa Batal TV di nuyu leen ko baax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne ñu koy def di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne teewoon nañ fi tey ci renouvellement bureau Batal Ma Fierté ñu nekkoon président nag te ci 2022 tey la suñu mandat jeexoon ñu defoon renouvellement bi te ñu ñëwaat renouvelé waat ma encore seeni confiance ma nekkaat président encore pour yeneen 2 ans donc ma sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. volume kii yaakaar naa nag li nga xamante ne jot nañ ko fee liggéey nag képp ki nga xamante ne yaa ngi Batal defe naa ne teg nga ci sa bët parce que mooy ci côté li nga xamante ne def nañ ko comme bilan mooy que ne xaalis kii keesu Batal Ma Fierté fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko yóbbu defe naa ñu nekk ci Batal Ma Fierté yëpp xamoon nañ ko parce que kenn ëmpule woon ne bi ñuy ñëw ñu ngi fekk ci kees bi ci 215 000 francs ci lañ ko fekk vraiment ñi fi nekkoon tamitam liggéey ci liggéey bu am solo tabax ci ay classe tabax ci ay pharmacie ak ay poste de santé et tout ça voilà ñun tamit bi ñu ñëwee tamitam ñu gën cee liggéeyaat defe naa kees bi yóbbu nañ ko ba 1 million bu teg voilà ci suñu mandat bii nii donc ñu ñëwaat te ñu renouvelé waat ñu encore beneen mandat ñu fas yéene gën a liggéeyaat gën a taxawaat pour yóbbu ko feneen fi nga xamante ne mooy ëpp foofu voilà loolu mais foofu dañ la laaj tuuti ndax dañoo gis ne Batal Ma Fierté comme ni ngeen koy xamee nga nekk jeune nekk xale bu ndaw maanaam ci âge mais nag ci xëy na ci mental weesu nga foofu noonu ak xam-xam xëy na nekkoo xale côté boobu noonu mais nga gis nga am engagement ak détermination ne damay jóg pour jiite li nga xam ne moo di Batal est-ce que maanaam inspiration boobu lan la en plus est-ce que nekk na loo xam ne lu yomb la ak itam lan moo la animé ba it bëgg sa gox la bëgg sa dëkk la wala lan la. voilà très bien merci beaucoup si question bu am solo boobu nga xamante ni posé nga ñun nag defe naa ku ñu xam rek yaakaar naa ne dañoo yàgg di xeexal Batal defe naa ñu bëri Batal tey boo leen ci sama génération boo taxawoon ak ñoom nga laaj leen nañ la wax lu bëri si li nga xamante ne xeexal naa ko Batal fi ñu teew ak fi ñu teew depuis ma nekk xale ba léegi voilà loolu tamitam comme ni ñu ko waxee comme association Batal Ma Fierté dafa nekk association boo xamante ne moo boole 5 villages yëpp muy mag ak ndaw góor ak jigéen di liggéey lu am solo nag parce que lu bëri loo xamante ne tey ñoo ko fa def xaaruñu si état xaaruñu si keneen ñoom waa Batal Ma Fierté ñoo booloon jël seen xaalis def ko si kon tamitam bu ma nekkee jeune tamitam gis ne war naa mën a liggéeyal sama dëkk ma gis ne chemin bi moo gën a gaaw pour ma liggéeyal sama dëkk moo taxoon ma laaj ñu jox ma benn mandat ma liggéey si liggéey bu am solo boobu tamitam ba taxa tamit ñu renouvelé waat ma beneen mandat encore tamitam ma leen ci sant di leen gërëm nekkul lu yomb nag parce que liggéeyal dëkk moo mel noonu yombul di nga gis ñu la compte di nga gis façon nit ñu ne mais da ngay xam li nga xamante ne moo tax nga jóg sa engagement ak sa détermination moo lay tax nga yegg fi nga bëgg a jël voilà. mu nekkit lu am solo comme niñ ko xamee rek tey itam nekkoon li nga xam ne moo di renouvellement deuxième bureau bi mais gis nañ ne woote woon nañ fi tabaski ñi ëpp ci askan wi ñëwuñu woote waat nañu ko tey jii nii li ci ëpp it ñëwuñu maanaam loolu noo ko gisee ak itam lan nga jàpp ne xëy na moo waral loolu. voilà très bien xam nga tabaski bi biñ ko wootee gis naa ne ñu bëri am na ñoo xamante ne ñëwuñu woon parce que comme niñ ko waxee fii tey rek. mooy que ne am na ñoo xamante ne pour ñu def déplacement ñëw teew problème bu mag la si bu ñu leen laajee participation nag wala lépp loo xam ne dañ koy def si groupe yi dinañ jëlee seen xaalis joxe bu dee liggéey bu dee événement lañ am bu dee jour liggéey te gars yi dañuy teew jàpp ci liggéey bi et tout ça waaye am na ñoo xamante ne nag de nature ils sont comme ça pour def déplacement c'est tout un problème pour eux te xëy na comme jàpp nañ ne ñoom bëgguñu postuler pour nekk candidat wala genre yu mel noonu dañuy naan ak jarul ñuy dem mën nañ toog rek xaar après lu si mën a kii rek après nañ ñu defal compte rendu loolu kese la defee naa. mu nekkit lu am solo mais dañ laaj itam maanaam fan maanaam bilan bi nga fi nga xam ne fa nga jëm maanaam muy renouvellement bi nga xam ne defaat nañ ko yan projet nga ñuy war a indil ak itam lan la ñuy xaar ci loo xam ne war nga ñu koo defal. voilà xam nga liggéey moom du doy defe naa ci 2 ans am na luñ ci def
ñëwaat nañ encore joxaat ñu yeneen 2 ans tamit itam dañuy gën a takkaat suñu liggéey rek gën a defarwaat gën a liggéeyaat bu baax a baax a baax parce que li ñu war a liggéey suñu dëkk defe naa bëri na lool li ñu fay xaar bëri na kon lépp lu ñu fa liggéey rek bëgg nañ faa liggéey lu ëpp loolu voilà muy ci poste de santé baag muy ci feneen ak feneen fépp foo xamante ne ci école yaag yeneen lépp loo xamante ne war nañ ko faa def daal wala peuple bi soxla nañ ko nañ def le maximum pour taxawal ko incha allah bu soobee suñu borom. mais ban message ngay lancé jeunesse bi duñu sax ne jeunesse bi maanaam ban message ngay lancé ñi li nga xam ne ñoo di askanu Batal pour gën leen a maanaam gën leen a ñaax ñu taxaw li nga xam ne moo di seen localité ban message nga leen di lancé daal. voilà di santaat lépp waa Batal parce que gis nañ à chaque fois bu ñu wootee seen bu ñu soxlaa cotisation wala lépp lu ñu si mën a doon dañ ciy taxaw bu baax a baax kon loolu vraiment dañ leen ciy sant bu baax a baax voilà donc ma leen di lancé waat beneen appel mu nekk ñu gën a jàppaat comme ni ñu ko jàppee gën a góorgóorluwaat gën a taxawaat parce que amuñu leneen lu dul Batal te Batal defe naa Batal ma fierté moo réunir yëpp mooy association bi nga xamante ne moo réunir 5 villages yëpp kon defe naa bu ñu ko jàppee jàpp suñu dëkk bu ñu ko bàyyee tamit bàyyi suñu dëkk kon yéen jeune Batal yéen waa Batal ñëpp maa ngi woo ñëpp ñu gën a taxawaat si Batal ma fierté gën ko taxaw bu baax a baax parce que defe naa lu bëri loo xam ne dañ ko fay soxla Batal ma fierté mooy jóg taxaw ci ba loolu saafaraw kon vraiment war nañ ko mën a jàpp bu baax a baax. waaw mu nekkit loo am solo nga xam ne dañoo amoon ki nga xam ne moo di président Youssou Ndong nekk président Batal ma fierté ñu amoon ak moom li nga xam ne moo di interview ci li nga xam ne jot na ko fee def ak itam li nga xam ne moom la dëgmal looy wax waa Batal TV ak ñi nga xam ne ñu ngi suivre Batal TV. voilà très bien di la sant d'abord ci sa engagement ak sa détermination je vois que le travail c'est pas facile li nga nekk ci def nii mais sa engagement ak sa détermination moo tax nga dugg si kon dañ lay ñaanal lii nga xamante ne site la yàlla dogal mu dem ba nekk télé ñëpp di ko seetaan vraiment ñu lay féliciter di la encourager bu baax a baax ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def di encourager ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan waa Batal TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp